أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaare ñëpp ñaanal suñu borom ñaan suñu borom may nu kàttan ak wér guddal suñu fan ñëw tuuti rek ci waxtaan wi xam naa jot amul waaye ñëw ci waxtaan wi tuuti rek liñ sàkku ci wax ko ci wax mooy gis naa ci mawduu boo xam ne day sàkk ñu wax naka la ñuy tàggate suñuy ru ba mu dëppoo melaw xaadim rasul ba nga xam ne ku ñu gis xemmem ma doon ab murit xemmem ñit ku ñu gis naw ñu ku ñu gis def na ay jullit xaqan kon loolu mooy benn moo doon ñu yare suñu ru ci istixaama ci njub ba nga xam ne dana nuroog jikko ci xaadim rasul yoroon kon day mel na kon taw ñu xam Sëriñ Tuubaa moom xaadim rasul moom mu ñu bëgg a roy bëgg tàggat suñu ru ba mel ni fan la taxawoon buñ ko dee xool nag nit booy xool te nekkatu fi doo génn lam bind wala lam jëf wala lam wax bàyyi fi rek sunna sax loolu rek la yonent bi defoon ci kanamam nit ñi wala nit def ko ci kanamam mu bàyyi ko ci wala mu wax ko loolu rek mooy sunna kenn ku mën doon it buñ la dee roy di seet ci yow dañuy seet la nga bind bàyyi fi sëriñ bi bu fekkee dañoo bëgg a taxaw fi mu taxawoon mooy fan mooy istixaama ak njub gëm taxawoon fan la ko tegoon moom ci iman islam lihsaan boo rek la taxawoon gëm yàlla doon ab jullit gëm yàlla rafetal ngëm ga te taxawoon da ko doon ñaan boroomam léppam da koy ñaan boroomam kon daa wax waccaxal xee siil am daa jaaliban ilal iman bu tagg boroom buy tagg sax yonent bi sax da ñaan tagg wa yóbbu ko ci ngëm yàlla yóbbu ko ci doon jullit yóbbu ko ci rafetal jaam ilal imaani wal islaam wal ihsaan la na wax léppam day bëgg léppam buy tagg borom buy tagg yàlla buy tagg borom bu tagg yonent bi sax bëgg tagg wa yóbbu ko ci imaan yóbbu ko ci islaam yóbbu ko ci ihsaan kon moom foofu la nekkoon kon ku bëgg a roy ci moom dangay taxaw fi mu taxawoon mooy am imaan bu mat sëkk am islaam bu mat sëkk am ihsaan bu mat sëkk léegi nag moom ba mu ko defee ba noppi képp koo xamante ne bii da nga doon taqoog moom wala da nga bëgg a taqoog moom wala nga xamee ma taqoog moom te meloo noonu daa ñaan boroomam ku melul noonu ku ne sori ko daa ñaan boroom képp koo xam ne amoo imaan amoo lislaam amoo ihsaan nga sori ko muy asata fawran li si waana kulla man la si yëkkul mu'minan képp koo xam ne amu ak ngëm yàlla gu mat sunu borom nag moo ko écartel kon kooku ngëm yàlla la ci la newoon képp koo xam ne amu ihsaan gu mat jullit gu mat nag moo ko écartel asset fa wa li samana kala man yakun muhsanan képp koo xam ne it amu jullit gu mat nag moo ko écartel asset fa wa li samana kala man yakun musliman kon foofu la nekkoon képp koo xam ne daal amu ngëm yàlla gu mat sët moom day ñaan boromam sore yow di ñaan borom it képp koo xam ne tamit am nga ngëm yàlla gu ma sëkk am iman gu ma sëkk am lisaan gu ma sëkk suñu borom eggale la nan awsil li kulli muslimin muslima mazaratan daa du xaan li kulli mu'mina awsil bu saaratan safir mudbina waxaan ni modal li kulli muslim musin axla bu saaratan tola mo mustahsan loolu lépp mu ñaanal ko ñaanal leen texe ñaanal leen mbég mu kawe képp koo xam ne yaa ngi ci iman ak lislaam ak ihsaan ñaan la texe ak ngëm ak mat sëkk képp koo xam ne nekkoo ci mu ñaan suñu borom écarté la ko waxaane ba ji liman xat amanu wa aslamu wa ahsanu mu jële man lam yuslimu ñaan laal leen ba képp koo xam am na ngëm yàlla doonu jullit te rafetal may la sa bëgg kon moom ku bëgg a roy ci moom da ngay teg tànk foofu mu tegoon tànkam bi mooy iman bu ma sëkk ak lislaam ak ihsaan laajal nag mooy léegi kon ñu xame kon lan mooy iman islaam lihsaan loolu moom ku ko bëgg a xamit am na foo ko mën a xame foo ko mën a xame nag boo ca nekkee yéena ko ànd foo ko mën a jànge iman islaam lihsaan foo ko mën a jële ba mat yak sëriñ bi ànd nga jële ko ca naar yaat nga jële ko tuwaaw nag foo ko mën di nekk yaa ngi ci moom boo ko amutit loo ko jege bokkoo ci moom
ak njub daal foo ko mën a jël muy istixaama bu teg ci iman islam linsaan istixaama foofu rek la mën a teg istixaama moom benn tànk ba bu dong la am kër googu dong la am liimaan islam ndax loolu dong lañ mën a roy meloo saahir lañuy roy te meloo saahir loolu moo koy joxe meloo baatin xamee su ko di su ko tax bañ na ko ba ne baatin képp koo xam ne te saahir bi ñuy roy foo ko mën a jëlee bu rafetee yàgg si mu yéen a ko am bu setul nag amoo istixaama lu amul istixaama bokku ci kon ku bëgg a nekk royukaay boo xamante ne ñeneen dañ lay mën a roy ci dañ lay mën a roy murid boo bëggee doon murid boo xam ne ku la seen day mën a roy da lay mën a roy ndax xemeem sëñ bi da nga teg sa tànk ci siraatal mustaqim taxaw ci iman bu ma sëkk joxe faate suñu borom yi doon ab jullit bu ma sëkk gëm gu ma sëkk ngëm melo yàlla yépp ni mu koy waxee ci Mawaahibul Quddus rafetal tamit rafetal gu ma sëkk waaw ba mel ne tey nga fi bàyyi ko te mel ne tey tiit lool am yaakaar tiit lool ci sa bopp tiit lool ci ëllëg yaakaar lool sa borom bu ko defee nga xam ne day mel ne tey nga fi bàyyi ko te fonk sa bopp lool day mel ne bari mën doo fi jóge nga xam ne da nga defar sa àdduna bu njëkk sa alaxira njëkk kon képp koo xam ne da ngay roy ci moom daal bëgg ñu la roy boo mel ñu la roy di foofu nga teg sa tànk beneen thème bi it maa ngi ciy gis ñi nga xam ne daal maanaam dañu bokkaal yàlla la bu gàttal ñu bokkaal yàlla dem bay tudd sëriñ bi du ko gam-gamlee moom li mu wax leer na ku wax leneen yaa wax nee naa leen nit moom su xasee bind bàyyi bi mu wóor ñëpp lii moo ko bind képp ko naan sëriñ bi la ne boo ko waxoon mu dum sëriñ bu ko jàngee na leen dana nangoon na ne sëriñ bi bind lii kon bu gëmee lay ne moo gëm leneen mu lim bind mooy malat rabbi maaliki kulliyatu xaali yële ko ka amali wan yéete jox na borom léppam waaw ke sax borom léppam kon xam ne am na borom ki xam ne am na borom nag ba jox ko léppam soo wëlbatikoo di ko def borom xamal na sam ndox la ak it sek bëgg lu la neex moo tax waaye xam nga ne moom ci boppam am na borom jox na boromam léppam nga di nga koy jàng di ko dégg di ko gis kon boo ko wëlbatikoo melal ko waneen melo yaa ko melal sa tànk bopp moom nga wax na boromam lu ne anta sakoor la si antal jalil antal xafiisu li ñu wax na ko boromam melo yi boromam melo yëpp jox na ko di seelu ko dara waaw yaa moom seel xaqi yaa moom seel xaqi wala asa jumlatiha moom di al xaqi comme nangu na boromam moom lépp teg lépp mbir yëpp kooku loo ko melal nga neen sax ndox la daanaka du débat daal loolu du tem ña koy def daal nañu xam ne képp ko dem ma génn nga ci yoon murtal nga lislaam nag boo xasee murtal tegatu la say sax tegatu la ay sàttam lislaam li muy tere ko def muy bokkaale boo ko xasee tegatu la doo defatu la ab jullit boo dee sax la na lay def waaye moom dëgg boolatu la ca boppam kon nag képp koo xamante ne bii wax nga lu ëpp lu sëriñ bi wax jéggal sëriñ bi wax safaan ba na nga xam ne yow kooka moom yaa des la am murit ak ñi xamul dara def la murit waaye ci sart yi moom génn nga ci murit loolu mën na ko ñëpp xam beneen moo dox bi nag daa wax ne fexe ba njàngaleem sëriñ bi réew moo dem waa réew moo mën ko faate saare waaye loolu deuxième étape beneen étape la étape bu njëkk bi mooy ma axtana min suni laa bi lisaani xawmihi nit kenn ku ne mu yónte bu ne dangay wax ci saw làkk bu ñu la dégg la ba noppi bu ko defee ka la dégg mooy dem desaare ko foofu nag dañoo eggagut yi boo demee ba yenn réew yu sori yi waa réew moomu mën a desaare njàng mi ndax dañoo toll ci ñun suñ biir di leen ko xamal xëy na kenn ku ne fa nga nekk comportement ba nga nekk boo xoolee ci sa bopp xëy na xeeboo ko comme xeeboo ko nag jàpp na sa bopp ne danga mas doon royukaay kon nag nañu xam ne moom loola moom deuxième étape la fii nii léegi lisaan xol mi ci leen toll léegi lisaan xol mi nit ñi seen bopp ñun ñi nga xam ne sëriñ bi ay wolof la woon mbiri wolof ñoo mën a tisaare njàng mi ñoo mën a jàngi beneen làkk ñëw tisaare ko yóbbu ko foofa waaw fan dem
comportement yor comportement sëñ bi ni mu bëgg ko ni man ñu mel ko ba kenn ndax nit moom da ngay wax mu dégg nga convaincre ko wala nga jëf mu convaincre ko waaw wax gi nag comme yow sa làmmiñ yi ngay waxe moom aw làkkam la yor da ngay comporte ci comportement bi leen toll comportement bi boo comporté woo ba moom étranger bi nga convaincre ko bu demee te bàyyiwu comportement booba dana convaincre quand même bu ko defee dana mujj egg ci làkk woo ak réew mooma di saar njàng suñ bi waaye fi ni nekk ci bilisaan xaw mi ci lañ toll danee nañ ci góorgóorlu lu baax a baax ñoo nga defal lu baax ñu sant na sunu borom ndax murit gi moom ba mën a mi ngi dox laa mën a wax ne mi ngi dox moo koy tegeen mooy kër yu may kër goo ci dem benn ci suñu kër gii laa koy tàmbalee gi ma bokk mu Madina gi ma bokk bu ñu neexoon tey ji bu ñu amee ab conférence duñ jëli fenn kenn duñ jëli ku sant Mbàkke duñ jëli ku sant Mbusoobe duñ jëli ku sant Jàllo duñ jëli kenn dañ ko toog suñu penc ak penc mu mën di doon mën nañ faataan ci suñu biir ko xam ne ci suñu askan lay ci suñu dara lay bokk mu wax tem bu ñu indi mu traité ko ba di xatan ba mu tere ko te du yor benn kayit wax ca la ci yàlla wax ci yoon di wax la ci sëriñ mu wax loolu nag bu tam loolu ni ko Madina Touré amee loolu kër yëpp amee kër gu mu neexoon tey booy def Madina Touré gii ma bokk te bu ñu def ak conférence duñ jëli ku sant Mbàkke duñ jëli ku sant Mbusoobe te kër yëpp ko mel noonu kon nag nañu xam ne nag tisaaroo gi muy am li ñu defee ne mooy tisaaroo nag du tisaaroo gi xam-xam la mën a tisaaroo xam-xam ba xam-xam tisaaroo ñu xam njàng suñu xam-xam dong la doon tisaare xam-xam bi yokkoo nag xam-xam bi tisaaroo yokku nag nañu xam ne li suñu bëggoon moom mi ngi yokk leneen lu mën doon nag riir mi nag moom amul benn njariñ riir mi nag moom mën naa yokk fekk ne dëkk baa ngi dellu ginnaaw te riir mi yokk fekk ne yoon waa ngi dellu ginnaaw nattu ko yokk yoon wi liñ ko war a xamee mooy tisaar njàng si liñ ko war a xamee mooy kër gu ne fekkente ne bi xam na ne seen borom xam-xam dolli ko na seeni tàng dolli ko na seeni góor dolli ko na ñu xam ne kon yoon mi ngi dolli ko fekk loolu dolliku nag ñu xam ne kon ñi ngi ne xiim dollikuwul foofu rek mooy nattukaay bi ñoo ngi nii ñëpp di saar ñëpp jégalu baax nag ci gàtt gi ndax ñàkk jot gi baykat boo ne ci tool moom dudut am jot jégalu bu baax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim